Aji ana Aji waaw ay ca comme ni nga ko waxee woon léegi yaakaar naa sama lépp bu la gisee fi dafa mel ni du hasard moo tax nga ñëw yaakaar naa lu la booleeg Baye Ali la mais lu la booleeg tamit ay doomam la tey Mohamed ñu jàll la ko parce que sa waajur la ñoom Aziz tamit yaakaar naa say frère lañu looy wax waa Sénégal alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm suñu waajur ak suñu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim comme ni nga ko waxee rek Babacar defe naa ne lii tey dafay wanewaat xar kanamu Sénégal parce que en dehors de ndombol tànk yi en dehors de position sociale yi ñun ñëpp ay sénégalais lañ d'abord te li ñuy wax rek àdduna moom ñaari mag ñoo si am mag moo bëgg a mel ni moom ak mag moo bëggul mel ni moom te góor gi tey wolof Njaay di wax suñ ne diw baax na ñu ne ndax ay mbokkam ñoo ko wax et je pense que ne tey li fi nit ñi dégg unanimement dañuy ñaan yàlla suñ borom yaara bi cat bañ ko jiitu te yàlla xaaree ko àjjana yu gën a kawe parce que tey Sénégal comme li may wax rek ñun ñëpp ay sénégalais lañ waaw avant d'être luñ munti nekk kon tey lu rafet ak lu yiiw ak lu sell parce que comme li ñuy wax rek jaamu leen yàlla ba ngeen yaakaar ne liggéey leen ba ngeen yaakaar ne doo leen dee mais jaamu leen yàlla ba ngeen yaakaar ne suba ngeen fiy jóge kon tey moo waraloon suñ teewaay fii et ñu am kóllëre nag ak famille bi comme ni nga ko waxee Alaaji Ali ñun dañ ko fekk ci làmb et yàlla def ñu génération ak ay doomam ku wax Masata wax Ale wax Baye et ñooñu tey làmb la kon tey dafay jaadu aussi et suñu amee seen bés bu mel nii ñu bàyyi suñu yite yëpp ñëw bokk kook ñoom di ñaan yàlla suñu borom mu xaaree ko àjjana waaw jërëjëf. Mohamed maanaam balaa ngay dem tamit dinañ la laaj. lan moo tax fa bés yu mel ni saa bu amee. dañuy gis ne da ngay jëkkati sa tànk ñëw teew mu mel ni tamit dafa mel ni même bëreetuloo nekkatoo ci làmb mais yaa ngi am ay relation yu rafet ak waa làmb ak famille sénégalaise bi yëpp. waaw xam nga man tuddeewuma sama bopp mbëru askan bi waaw kon tey loolu rek dafay firndeel comportement. Houphouët-Boigny disait la paix c'est pas un mot mais c'est un comportement de tous les jours yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom lañ yaakaar nekk sama turandoor ne doo leen nekk jullit mukk tant que li nga yéene sa bopp yéene woo ko sa morom kon wax ji faranku laay na waaw loolu rek mooy rafetal parce que àdduna je pense que ne lépp ci nettali lay mujjee bi su rafetee rek lépp dafay rafet waaw moo tax aussi ñun mënuñ génn suñ bopp Sénégal kon tey lii Sénégal la encore une fois de plus waaw tey Sénégal la nga wax Sénégal ku ne xam ne ne maanaam jamono ji bii mooy dernière question bi de bu yeboo nga préparé ko waaw jamono ji nekk nii jamonoy politique la jamono ju yëngu la te itam man tey rek sa ay kàddu laa tagg statico
ngay wax ci wàllum jàmm ak yu mel ni ki noonu ci jamono ji réew mi yëngutu na. te loolu am na 12 ans. waaw wax boobu waaw am na 12 ans wax boobu am na 12 ans tey gis naa ko waaw. waaw loolu rek dafay waral xam nga tout le temps comme li may wax tout le temps Tyson li may wax ne Boul Falé n'a jamais été une écurie. C'est une philosophie de la vie. déggoo ma de. maa ngi lay dégg bu baax moom xam nga écurie. dafa am app. mais philosophie c'est comme une pensée. maanaam xalaat la kenn mënu ko téye ba ilaa yow mi diini. parce que wax ji tey ma waxoon. 2011 laa ko waxoon. tey mi ngi nekk actualité. bien sûr kon tey li may wax rek. Sénégal ñun ñoo ko bokk. Et il faut avoir un tout pour créer un monde. sportif yi journalistes yi hommes d'affaires yi politique yi communicateurs yi ñëpp ci Sénégal lañ bokk. kon kenn ku nekk su joxee cër moromam rek nite liñ bëgg dinañ ko am incha allah. bëgg dañ ko am waaw sa mbokk sa rakku mbër yi loo leen di wax fan yi coow topp na leen par rapport ak seen audience bi ñu amoon présidence ak yi ci toppaat ak yi ci toppaat dañ def conférence de presse coow li bëri ci ñoom fan yi loo leen di dolli ñoom ak seen taxawaay noo ko gis. waaw xam nga tey comme je dis. xam nga loolu man mënatuma si wax malheureusement parce que ñaar moo koy waral. Je ne suis plus lutteur en activité et je ne suis pas membre du CNG mais tey dafa am un héritage boo xam ne ñun dañ leen ko bàyyil muy donn c'est à eux en fait de le gérer que ñu gérer ko nag de manière positive ou négative ñoom la incombé mais li ma wax ndondu lañ leen bàyyil parce que tamit nit da ngay def sa temps ba pare nga dem ñeneen ñëw def seen temps kon ndonu li nañ ko gérer parce que tey Ibou Sakho doon wax ne am dara te xamoo ko ñàkk ko te xam ko moo gën wasalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi nañu baal